wali commencé gul billahi fi la lako waxe buñu génné ci 2 mois yi après corité wali génné di nga xamné Angleterre compétition bokul inshallah rabbi yal nako yalla dogal waye duma jugé ci wote lajuma la nga xamné rek moy sa mama bobu di soxna ay dara tay ki ne juuf nekkon xaritam duma jigen ju bax tuddu nga jigen ju bax sama bes bi dama ne ko soxna bañ ko mayé dafa sey ñu ne sey rek ba dé manako fan ko tégon juggu fa ñu ne sey rek ba dé manako papa ciun gërem na la yaay jaaga gërem na la walé gërem na la soxna bañ ko mayé dafa sey kokoy jégg bi koku moy koku moy jaagamu ndaw mais ça ba kokoy jaagamu ndaw moy yaay jaaga soxna jigen ju bax ta bari ngor est ce que tay gissone sarzam gëna bari ndax xaritam genn walam ndax ko xamna complicité am ak mama jaaga tay mom mu nek jabaru taw ndax wali wala ko sek moy taw ci nga xam moy mama ki na juuf jaaga tay yaay ji joge fi tay taxaway yaay ji warna gëna mëna nek de lo jangé lo wa soxna sunu yaay jaaga bayel nako fi ngor bayel nako fi jom bayel nako fi ful bayel nako fi fayda soxna soxna mama jaaga bayel nako fi jom ak ngor ak ful ak jaamu yalla ak ni lañu wëra sey xalé ñoo joggé fi nek ñoo jang soxna jangal leen ni ñi sey ni ñi téyé sa borom kër Sénégal la bëgg xalé yi ñi sey ñepp ñoo ci soxna def leen a b c d non lañ koy defé waaw di leen boy sey ni ngay def ak ni waaw soxna dal jigen ju baax la mi ngi géré waaw mi ngi géré yalla mi nga xamanteni mo mën lepp ma ngi ñaan kër gi yalla ñu gëjë joy amin wala bu ñuy joy nañ joy ci lu contane mbékté amin kër gi bu ñuy joy di yalla ñu joy ci dix dor bu andi Sénégal ma ngi ñaan yalla mi nga xam mom lepp di borom lepp ñun ñepp dañ fi joggé wa kër papa cion ak ñeneen Sénégal yépp xolal yalla fi dé gëj wa yalla fi dé gëj ndax wa fu mu joyé ma joy fu mu sonné ma son bu arrêté limuy def ma arrêté ndax moy sama patron ma ngi koy ñaanal bu du fan ak wër ak jam ak sutura ndax goor yalla pire wa di goor yalla tigi dé limu dal ak liko dal kum dalon barki borom Touba Mbacké di nga ké yaay dem bay dem mag dem nga tok di géré yalla ko yalla defal jam ndax goor deug la yeena ma ñëk jël tay ma wax ñepp ma wo ko mo may